Audio Jungle. waaw koy asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokki ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di am mbégte kontaan bu baax a baax a baax comme ni ñu ko daan faral di waxee rek yaakaar naa ne kay xol yëpp sedd na ñu jàkkaaroo ki nga xamante ne moom moo waral coow li waral mbir mi muy Cheikh Abdou tey Cheikh Abdou ñu ngi lay nuyu di leen siyaare. waaw Baye Dame maa ngi lay nuyu di nuyu sunu cameraman di nuyu waa Siweul TV bu baax a baax di leen jox seen wàcc Cheikh Abdou tey nga woote bis boo xam ne tey sant Cheikhul Khadim la nga gis nit ñi wuy si la ban yëg-yëg nga ci am. waaw kontaan rek ak bég di sant ñi ma wuy si ndax jiwuma leen ko seenu mbaax la ndax kenn nit dajale fi lu mat daanaka junni nit loolu du sama njàmbar waaye seenu baax la di sant ñëpp bàyyiwuma kenn ki ci gën a mag ba ki ci gën a ndaw xam naa nag leçon bi ma ci jàngee mooy man même bu ma dee juum it war naa fexe ba juum gi nay sore ndax nit ñi war nañ ma cër war nañ ma ni ma woyof lu am solo la sant naa ñu fi teew ñëpp bàyyiwuma kenn. Cheikh Abdou dañoo gis ne dafa am say mbokki artistes yoo xam ne dañoo jóge fii ba sow ci suba ba tey ñu leen fi gis ba leen gisee ñu ànd ak yow ci bis bi ci yëg-yëg bi booba tey ñu nekk ci bis bi ban yëg-yëg la gën a def yow ñi nga xam ne ñu jóge fa sori. waaw loolu contentement rek ndax nit nekk na ci mbir ñaar fukki at kenn xamu ko nit nekk ci at suñu borom may ko ci lu mu ko mayutoon ca ka ci am ñaar fukki at loolu nag du njàmbaar ndimbalu suñu borom la ndax bi ma ko dooree ba léegi artistes yëpp ñëw nañu kilifa yi dem nañ ba biir kër Sëñ Muntaxa ay kilifa bàyyi ko fa ñëw ak ñeneen yoo xamante ni mëne su leen tudd doomi Sëñ Abdou Lahad sax ñëw na ci bis bi kon loolu ak cant la waaw am naa ci mbégte lool di sant sama mbokki artistes yëpp surtout nag ñi féete ci wàllu TikTok bi ñoom depuis bërki dem ba léegi ñoo indi seen i moto ñi yor oto indi ko di jëli bagage jàpp ci liggéey bi bu lépp gànjoroo daal ñoom la waaw bu lépp gànjoroo ñoom sant naa ñëpp daal macha allah ñu gis tamit nit ñëpp daanaka daal di ñëw benn jëmm woote ko muy Cheikh Abdou mi nga xam ne daanaka ñu bëri bëri ñu ngi ko xam ci réseaux sociaux yi ñu bëri bëri mu gën laa génne tey ñu gis ay kilifa mbàkke te yow nga nekk ci li nga xam te TikTok bi ndax yaa ngi bàyyi wàll xel lu dikkagul. waaw maa ngi leen di bàyyi xel comme li ma la wax au début rek nee naa la man daal xam naa ne njuumte waratuma ndax bu fekkente ne dem nga ba ñoo xam ne sëti Sëñ Tuubaa direct lañ boo wootee dañuy ñëw ci sa jëmm ji te boo soxla woon seen crédit doo am intermédiaire da nga dem dugg loolu nag képp ku ko am ci njabootu Sëñ Tuubaa am nga cër ci Sëñ Tuubaa boo ko xamee ak boo ko xamut ndax jaan bu la mattee bala ngaa xam góor la wala jigéen da nga koo lugg ba noppi sa jàmm door a dellusi moo tax man njabootu Sëñ Tuubaa ki ci gën a féete ndaw ci saayir xamewu ma ko ak ki ci mag ñoom ñëpp ay jaan lañu bu la ci mat da nga koy lugg ba noppi macha allah ay jaan lañu bu ko mat day lugg ba noppi ñu gis ne tey bis bi kenn ku ci nekk tey yéenoon na ki nga xamante moom di Moustapha Mbaye sapar fekkoon bis bi te tey fekkiwu ko nan la def waa Mbaye moom li ñuy wax tu me manque beaucoup moom sax xam na ni namm naa ko waaw Mbaye bu fekkonte ni kun mën a yeele ba mu jug ñu laaj ko dana xam ni manqué na ma waaye dana xam ni manqué naa ko ndax li nu daan def mu di ma jox ma di ko jox amatut te fi ma tolloon néew ma nit dootuma fa àgg waaye man dootuma fa àggale nit waaw dootuma fa àggale nit loolu nag ay wax la Mbaye sama nit la bis bi bokk na ci li tax bi ñu xëyee jàng nañ fukki kaamil ak ñeent ngir way dawlo yi te jëmmam bokk na ci li tax mu am soxnaam boobu léegi mi ngi fi ma nga fay dégg nga ñu naa ma ñëwal yóbbu ko ak ay rakkam ak i magam ba ci doomam ji gën a ndaw ñëw na soo ba léegi maa ngi moom a nekk kon loolu marqué na ma loolu ci bis bi di ko ñaanal fa mu tëdd moom ak ñam fa fekk ak ña ko fa fekk suñu borom yërëm leen ndax àdduna nag nii rek la demal maa ngi ñëw ala kulli yàlla da ngay xëy yendu ji mbaa nga gontu fanaan ni yàlla na nu fekk ci lu baax ñu am mujj gu rafet sax ci Sëñ Tuubaa nag seey ci bañ ci am jëm bañ ci am takkineer barke alxuraanu karim xam naa ne département daa gis li nga xamante moo di presse yi ñoom ñëpp daal fii teew te woo ci kenn ku ñëwal loolu tam bi nga leen gisee noo def waaw presse moom ñoom samay xarit lañu yow gis nga ni ñu demee yow avant lii da ngaa def vidéo yónnee ma ne ma demeek yow laa demeek Babacar Diokhoum ba ni laa demeek ñoom ami noonu laa demeek site internet yëpp am na ñoo xam ne bëggoon nañoo jógee Dakar ñëw man leen coono yi jëru ko nanu bàyyi ba beneen yoon parce que seentu moon lii waaye sant naa site internet yëpp di sant waa Siweul TV di nuyu sëñ Mbàkke seen jëwriñ di wax gars yi nañ ko ne di abonné bés cloche de notification bi ngir di jot ci yeneen vidéo incha allah am naa mbégte loolu Baye Dame kontaan kon xam naa ñu bàyyi la daa nga nekk waa cameraman baax a baax moom te di ko ñaanal jàmm